moo tax su fekkee bëgg nañ société bu baax il faut ñu defaraat suñu doomu suñu nit kenn ku nekk dañoo jàpp ne muul la bu war a tegu ci moromam dëgër am su fekkee nga xam ne benn muul nanguwul tegu ci benn muul tabax du sotti doomu aadama yi su fekkee nga xam ne kenn nanguwu ci raxas sa bopp ba mu set raxas sa doom ba mu set raxas sa sët ba mu set nga xam ne boobu société du mun a set waaye su fekkee nga xam ne dañoo bëgg a raxas suñu société par individu lay commencé kenn ku nekk day jàpp ni man damay war a góorgóor lu ma mun ci def lu baax ci wax lu baax ci dem fu baax ci anam gu baax yàlla subhanahu wa taala noonu la wane yoonu islam mooy élément bi nga xamee ni moom mooy sampal société ay piem su ko defee ci islam rek lañ mën a déggoo ci islam lañ mën a dund ci jàmm ci islam lañ mën a nangoo ni xeet yi ñuy wax séeréer tukulóor bambara tubaab naar yooyu yëpp suñ leen dolloo ci benn cosaan la ñuy dellusi mooy garab gi ñu tuddee cosaanam muy aadama ak awa ñëpp ay mbokk lañ li ci am solo mooy li leen yàlla di oote nañ ci wuyu te mooy gëm yàlla suñ gëmee yàlla nag nañ seet li yàlla bañ ñu teet ko nañ seet li nga xam ne moom la yàlla bëgg ñu def ko su ko defee ñu am société boo xam ne bu baax la waaye su seetaan amee musiba am gis ne dugg nañ ci benn pion boo xam ne bu traklu la moo di tey jii góor jigéen dafa mas a am waaye góor jigéenu démb uti naag góor jigéenu tey nde góor jigéenu démb nekkul woon lu garaaw parce que ci ay melokaan rek la woon ci solin ci waxin ci jaagar-jaagari di ànd ak jigéen ñi ñu koy sabate di joxeñ naan góor jigéen baa nga nële su ko defee mënul woon yàq lu bëri parce que passé wul woon comportement waaye léegi góor jigéen dafa nekk lobby boo xam ni business la dafa am ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ni doole ju rëy lañ yor wëlbati ko nag di puus doomu aadama yi moo tax melokaanu góor jigéen ak jëfandikoo góor jigéen ñaar la yoo xam ne bokkuñ melokaanoo góor jigéen mooy nga sol yëfu jigéen waxu jigéen toog ci biir jigéen kooku melokaan bi la kooku lu garaaw la parce que yàlla rëbb na ko yàlla subhanahu wa taala nee na góor guy jigéen lu wala jigéen juy góor lu man rëbb naa ko waaye nag di ko appliqué nag kooku moom beneen affaire la boo xam ni su fekkee dugg nañ fa mbugalu yàlla moom mooy li azur ndax moo azuroon ci jamono yonent yàlla luut su ko defee islam mi ngi forcé doomu aadama yi pour nañ dellusiwaat ci mandute ci suñuy wax nañ fexe ba lu xew lu mën a wax nañ analyser góor jigéen nag jóg na noon yi jóg nañ soppe yi jóg nañ suñ defoon ndànk nag dinañ toj réew mi ndax toj réew mi mooy boole ci ñu ci bokkul wala génn ci ñu ci bokk wala jàppaleen jàppuk caaxaan jàppale ñetti fan génnewaat leen su fekkee nga xam ne loolu seetaan nañ ko ba yàlla subhanahu wa taala ñëw mbugalam du fi bàyyi kenn su ko defee moo tax dugg nañ fa naqaree àtte maanaam phénomène bii ñu tuddee góor jigéen yëngal na Sénégal ndax kenn xelam dalatul nit dina am soxnaam dootu ko wóolooti soxna si dootu wóoluti jëkkër ji dootu wóoluti jabar ji ndax li nga xam ne feeñ na tey ñaari xarit yi ànd dootu leen wóolooti moo di war nañ góor gën a takkuwaat delluwaat ci islam raxasaat suñu bopp teeyaat xam ne suñu deful ndànk rek Sénégal mun na fi jaaree yàqu ba yomal xiyam ndax commencé nañ ci dugal élèves yi commencé nañ ci dugal professeurs yi commencé nañ ci dugal ustaas yi commencé nañ ci dugal sëriñ si loolu nag su fekkee dakkul dama ne fii Sénégal jëm yàlla ko xam moo tax ñu ñëpp war nañ tàllal loxo ñaan yàlla subhanahu wa taala def ci jàmm su ko defee mi ngook islam bi mu bëggee nit ñi mucc ci loolu dafa indi ay atteem indi na atte bu ñu tuddee al adl mooy justice mu ngi njëkk a joxoñ tribunaux yi les juges ni nañ maandu yàlla subhanahu wa taala yonent ba ñu ko nettali nit ñi atte nekk ci tribunaux yi nañ def ndànk ñetti xaaj lañ ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm kenn ci jëm àjjana mooy ki nga xam ne tegu na ci njub def ngir yàlla wax ngir yàlla kooku jafe na soo ko defee ñu xeex la waaye moo tax ñooñu la yonent bi njëkk a joxoñ ne ñooñ gën a nekk ci danger ñi nga xam ñoo nekk ci tribunaux yi di atte ñu tuddee ay avocat ñu tuddee juge ñu tuddee procureur yàlla subhanahu wa taala nee na ku ci góorgóorlu ba def sa warugar kenn mënu laa tee dugg àjjana waaye ku ci tarxis lu mu tuuti safara nga jëm mu ne nag yàlla nee na xaaj na ñiy atte ñetti xaaj ñaar ñëpp safara lañ jëm parce que pour nga correct ci dafa jafe parce que ki nga xam ne dagg na baatu nit mu wóor la ne dagg na baatu nit mu ñëw jël la ni la kaay défendre ma mu wóor la ne moo dagg baatam nga ñëw ne daggul baatam fas yéene ko plaidel ba ñu bàyyi ko mu doxatu kañ dagg baatam yàqu kooku yomb na ci maanaam moo tax foofu la yàlla njëkkee ni taxawal leen justice mu ni inna ja'alnaakum xalifatan fil ard fahkum
bayna naas bil adl nee na ñiy atte laa njëkk oo nañ teg seen tànk ci justice nañ maandu lu métti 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 nañ wax dëgg gi luñ métti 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 nañ mbugal ki ñu war a mbugal waaye buñ mbugal mukk koo xam ni waruñ koo mbugal mi ngoog bu ñaareel bi mi ngi ni nañ jox àq ñi nga xam ne am nañ àq moo tax càmbar dëgg la laaj balaa ngaa def dara neel dañ koy tuumaal suñ tuddee diw ci nangam neel tuumaal nañ ko bu ni moo ko def da nga naan tuumaal nañ ko ndax ki ko indi da ñu vérifier ndax mi ngi ko teg ci dëgg wala tegu ci dëgg yàlla subhanahu wa taala ne ne information dafa bokk ci li gën a gaaw a yàq jullit gën a gaaw a yàq société information boo xam ne dafa jógee ci kàccoor mu ni wa in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin yàlla subhanahu wa taala ne ne benn rëccu yoo xam ni nit a ngi koy rëccu ndax crime bu mu def crime boobu li koy indi mooy information bu excité teeyul nee na dee leen vérifier information yi suñ tëbee rek ni diw def na nangam mu ne teey leen ngeen vérifier est-ce que moo ko def ngeen vérifier ki ko indi kan la ndax ko maandu la ngeen vérifier ko waaye nag loolu dina jafe léegi ak TikTok bi li ñu tuddee TikTok dafa ñëw rek di sànni su ko defee foo koy vérifier mooy problème bi waaye fi nga koy vérifier mooy yow sa bopp yow yaay préparé sa bopp ba seet li nga xam ne moo ci dëgg nga jël ko li ci dul dëgg nga sànni ko ci xaj su ko defee point bi nga xamee ni yàlla subhanahu wa taala nee na moo gën a garaaw ci àllaaxira moom mooy information amma yatasaaluuna ani nabil azim allazii hum fiihi muxtalifuun yàlla subhanahu wa taala nee na yawmal xiyaam am na benn information bu ñu war a ekkati nee na fii ci àddina werante yu métti la doon waaye du leer la du ca àllaaxira information lu jar a bàyyi xel la te information fi mu nekk ni dominé na doomu aadama yi bëri na kuñ tëj te waruñ koo tëj bëri na kuñ waru tëj te fi mu nekk moom la ñu war a tëj bëri na kuñ yàq deram te fekk deful dara bëri na kuñ bàyyi te fekk moom la ñu war a yàq deram su ko defee muy point yoo xam ne islam daf ñu ci taxawloo mi ngoog islam mi ngi ñu encouragé ci li ñu tuddee at takaful wa taraxum nee na daal nañ bàyyi xel yërëm nit ñi teey ci ñoom balaa nga koy wittax lu ñaaw vérifier soo ko vérifier ba gis ni moom la su boobaa lépp loo xam ne laaj na mbugal nañ ko teg waaye su fekkee du moom nañ ko bàyyi te raxas deram mi ngoog su ko defee islam noonu lay encouragé ci wàllu def lu baax nee na lu ngeen mun ci def lu baax na ngeen ko def te moytu def lu bon ndax def lu bon moo gaaw a wàcc mbugalum yàlla subhanahu wa taala nee na nañu jàppalante nañ dimbalante suñu biir muy lu xaw a tumaranke fi mu nekk nii bëri na ñoo xam ni ñu ngi dëkk ak ñoo xam ne fi mu nekk nii sonn nañ fa sonn di am waaye nanguwuñu leen gestu parce que jàpp nañ ne suñ joxee dara rek daal di perte te yàlla subhanahu wa taala nee na sarax foo ko joxee moo wuutal la ca des li ma bañ rek mooy riba su ko defee yërëmante bi ak jàppalante bi islam mi nga oote jëme ci loolu ndax saraxe génne asaka maye joxe addiya lan mooy secret mooy dafay wàññi mbañeel gi nga xam ne moo nekk ci diggante doomu aadama yi koo may mu bëgg la koo tagg mu fonk la loolu la yàlla subhanahu wa taala ne kon dee leen mayante ndax ngeen bëggante dee leen taggante te muy tegu ci dëgg ndax ngeen bañ di nekk ay noonu islam mi ngi oo ñi nga xam ñoo ko gëm ci li ñu tuddee ar-ruqi al-xadaari wa tawjihim naxu tafkir ila al intaaj nee na yéen ñi nga xam ne yéen a bokk mbootaay boo xam ne fa ngeen di dunde mun na jàppalante leen ci li ñu tuddee évolution ak développement nee na fexe leen ba seen koñ na seen njaboot da gën ci njaboot gi seen koñ gën ci koñ yi seen dëkk gën ci dëkk yi seen réew gën ci réew yi yàlla subhanahu wa taala foofu la oote loo mën a def ci lu baax lu mën a arranger dëkk bi def ko lu mën a arranger njaboot gi def ko te bañ di xëccoo li nga xam ne mooy yàq contraire bi nag la ñuy dund famille yi nga xam ne ni yéenante nañ jàmm néew na suñ taseew jayante suñ teqali koo jëwante kër goo ci dugg fi mu nekk nii bëri na ci ñoo xam ne duñ tuddante loolu tuddante ak maslaa lay doon koñ boo ci dem da ngay gis ni koñ boobu ak beneen koñ da ngay gis ay adversaire la ñuy doon soo demee réew moo dem da ngay gis réew moom ak beneen réew yeneen ay noonu la ñuy doon yooyu la yàlla subhanahu wa taala indi woon nag pour raxas ko ci diggante doomu aadama yi pour ñu dund ci wàllu mbokkoo di dund ci wàllu xaritoo di dund ci wàllu déggoo ak bëggante mi ngoog su ko defee kon su fekkee nga xam ne lii ñu islam di oo ci wàllu xalaat jëme ci réew mi lu mu jëme kanam fexe ba li nga sàmmonteeg li ñu tuddee principe yi nga xamee ni jikko yi nga xam ne ci la ñu war a mën a tabaxee li ñu tuddee économie ak politique surtout ñaar yooyu islam taxaw na ci parce que économique bi bëri na lu yàqu ci àddina moom moo ko yàq politique bëri na lu yàqu ci àddina bi moom moo ko yàq ñaar yooyu nag islam daf cee taxaw moo tax muy wane ni wakkilu leen ci yàlla jàpp na seen wërsëg foofu la ndax ku ñuy wax man fuluuti
muy benn égyptien boo xam ne defar na benn œuvre boo xam ne ñu ngi ko tuddee Nazaraat mooy gis-gis. soo demee ci deuxième tome ba nee na politicien su deful ndànk criminel moo koy tane parce que criminel léeg-léeg mu ñëw rey doomu aadama fuyete ko di ci fekk xaalis mu rëcc lu taxoon mu koy rey parce que loolu objectif mu ne nag politicien boo xam ne bàyyiwul xel nee na bis boo xam ne adversaire am nu mu gën a amee gàcce nee na moom ci lay gën a kontaan bis boo xamee ni am na naqar ci la kooku di gën a kontaan mu pour wane rek nee nañ ñiy def politique nañ def attention sinon dinañ deyaale te duñu bale bàkkaar ndax dinañ wax ci seen mbokkum jullit luñ ca warul wax dinañ ca def luñ ca warul def ba suñu deexee loolu moo leen war a mun a gàllankoor moo tax islam indi ñu organisation bii nga xam ne moo mat sëkk mu indi ñu gëm yàlla da ngay gëm yàlla ni lu ñëw jàppal ne yàlla la lu neex yàlla la lu naqari yàlla la nga gëm ni ki nga xam ne moom war a jaamu jox ko sa lépp mooy yàlla subhanahu wa taala gëm ne da nga war a defar sa jikko defar sa bopp defar sa mbokk defar sa dëkkandoo defar sa réew loolu yàlla di oote mu yàlla subhanahu wa taala di oote li ñu tuddee équilibre muy mutawazina bayna xaajaatil fard ruuxiyan wa maddiyan yaag doomu aadama li ngeen seq xoolal matière bi ni maak moom ñoo bokk parce que nit la may nit waaye maak moom ñoo bokk su dee tey maa koy suul wala su ma dee moomay suul ñu bàyyi xel ñaar yooyu ba ñu bañ a def lu ñaaw bañ a wax lu ñaaw ba su ëllëgee lépp rafet mi ngoog yàlla subhanahu wa taala ni nag loolu ci la ñuy amee société boo xam ni bu jàppoo la boo xam ne day mel ni muul ak muul niñ tiyantee su ko defee foofu ci la ñuy wax ni amul réew moo xam ni tabax na liñ tuddee constitution ci xalaatu doomu aadama bañ ko tabax ci valeur bañ ko tabax ci justice bañ ko tabax lu dul fa muy mujje mooy dañuy yaakaar ni mu ëpp ñëpp doole fekk ni ñëpp ko ëpp doole ku wéeruwul ci yàlla ñëpp la ëpp doole balaa feeñ nag muy dernière ci axru mataaf loolu feeñ na ci diggante Israël ak Amérique ñëpp ci àddina bi suñ doon recensé dañuy jàpp ne Amérique moo ëpp doole ci àddina bi mooy grande puissance bi waaye bi mu songoog Iran bi nga xamee ni ku tuuti la woon te itam jaamu yàlla doon gis nga ko fi mu nekk ni Amérique ngay toj kooku jiite woon ngay toj ndax su fekkee jël nañ missile boo xam ne 3 millions lay jar kii ñëw jël benn appareil bu ndaw boo xam ne 500 000 lay jar di ko tojee bu 3 millions kon loolu rax na su ko defee kon doole yàllaa ko moom il faut ñu dellusiwaat gëmaat yàlla dellusiwaat ci wàllu yàlla subhanahu wa taala xam ni képp koo xam ne dellu nga ci yàlla yow yaa am doole waaye képp koo xam ni wéeroo ci yàlla amoo doole mi nga su ko defee réew mi nag mi ngi yàqu li koy yàq mooy dafa néew luñ tuddee maandute ñàkk a maandu jaxase na réew mi ba tax na sëriñ si xamatuñ fi ñuy teg seen tànk autorité yi xamatuñ fi ñu teg seen tànk borom kër yi xamatuñ fi ñu teg seen tànk ndax wax yi dafa jaxasoo wax yi ngi jóge ci marché yi wax yi ngi jóge ci grand place yi wax yi ngi jóge ci internet bi wax yi ngi jóge bitim réew loolu nag gëlëmal na doomu aadama yi su ñëpp gëlëmee nag problème am na fi ñu mën a dellu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na il faut ñu dellusiwaat ci alquran jàngaat ko déglu ko dellusiwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégluwaat ko ci la ñu mën a xam ñun julli ñu fa la ñuy teg suñu tànk kon ñun suñu valeur mooy nañu dellusi ci alquran di ko laaj lu xew su ko defee buntug ngeen baal ma ci wax ji wàllu liñ tuddee jaay sa bopp tasaaroo na ci dëkk bi ba ñu ci ut ay carte di joxe loolu anarchie tegaloo na ci wàllu fay fa la ñuy jaar ubbi loterie nationale yi ci biir dëkk bi kenn ku nekk xam na ni façon loterie dul jeex ubbeeku na ci dëkk bi liñ tuddee ibaaxiya sopp daganal ñu ne loolu garaawul loolu yàq na lu bëri ci dëkk bi su ko defee bépp réew boo xam ne nii la oyofale ay valeur fa muy mujj mooy yàlla mere leen te ku yàlla mere subhanahu wa taala sa dund naqari su ko defee toll nañ foo xam ne kenn ku nekk nag war na vérifier boppam su ko defee islam nag moom dafa ñëw pour tabaxal doomu aadama bi ay principe yoo xam ne su ci awee lu àddina yàqu-yàqu moom du ko yëg lu coono bi bëri moom du ko yëg su ko defee yooyu mooy yi nga xamee ni moom lañ doon wax léegi mooy nit ki war na fexe ba am lu muy jomb am jom am ngëm am sellal am moytu am fegu su defee yooyu nit ki su fekkee su ko booleeg jàmm yàlla am rek kooku moom su àddina bi di tukkit moom yoonam nekku ci waaye su sàgganee nag ba aw ci yoonu kéefër
kooku ci la ñuy am problème te mooy nit ki dafa war a gëm ni ñaari pouvoir ñooy xeex mbaax ak mbon te mbon mi ngi ànd ak ngànnaay yu dul jeex ngànnaayu xaalis ngànnaayu diplôme ngànnaayu ay ngànnaayam dafa bëri su ko defee yooyu nag daf ko couleur ba mu rafet jullit ñu bëri nag ñu ngi ciy tàbbi te yëguñu yu bëri ñu ngi ciy tàbbi te yëgut te ñoom ñaar macha allah ndax ki nga xamee ni jàpp nañ ko ci ngóor jigéen tey démb defal nañ ko muy star boo xam ne ma ngi ci kaw asamaan si ñëpp di ko seetaan ñu bëri fan ko lu mu wax mu neex ñëpp yaakaar ni loolu mooy njub waaye bi mu demee ba soof yàlla subhanahu wa taala day ubbi benn bunt bu ndaw rek nit ñi gis mbonam muul batiku torox ba egg ca taatu wa famille yëpp nag loolu la yàlla di def ñoom famille bu ci siiw su deful ndànk benn élément moo leen di yàqal réew mu ci siiw suñu deful ndànk benn élément moo leen siy yàqal su ko defee kon éléments yi mooy ñun kenn ku nekk dafa war a taxaw moytu lu mu mun ngir boppam moytu lu mu mun ngir njabootam moytu lu mu mun ngir réewam moytu lu mu mun ngir diineem islam loolu rek li ñuy oo ni moytu leen bul yaakaar ni mukk kenn gisu la ba tax nga def lu ñaaw waaye lu ñaaw loo defaat ko ñetteel bi yoon yàlla dina ko génn ci penc mi te bis bu la jàppee yomal xiyam incha allah di nga rëccu loo ko doon defee mi ngoog su ko defee comme niñ ko waxee woon bi ñu commencé léegi rek problème bi ñu nekk nag mooy problème mu ngóor jigéen yaatu na ci Sénégal ngóor jigéen nekk na loo xam ni moo gën a bon njaaloo ndax njaaloo yàlla subhanahu wa taala daf ni su fekkee nga xam ni jàpp nga koo xam ni jot naa sëy rey leen ko waaye su jotul sëy mu ni na ngeen ko dóor téeméeri yar waaye góor jigéen daf ni su ngeen ko jàppee na ngeen ko rey leen ko góor ko rey leen jàppal ñaar ñu góor ñi ki noonu mooy jëkkër ak ki noonu ngeen mooy jabar ngeen rey leen ngeen éliminer leen parce que suuf su mu dugg te jiimuñ koo raxas nañ xam ni suuf soosu su fekkee yàlla yërëmu leen day bittar ñi suuf ci seen kaw joxe exemple ci nitu yonent yàlla luut mennam yonent yàlla luut la yàlla jël ay nitam ekkati suuf si ba mu tiim leen mu xëpp ko ci seen kaw boo façon mbugal bu métti moom nee na nii la ñuy fay dëkk réew moo xam ne dafa am góor jigéen mooy dañoo war a ekkati suuf sa ba mu tiim leen ñu xëpp ko seen kaw ñoom ñëpp ñu dee su ko defee yàlla subhanahu wa taala nag nee na loolu mooy fayu góor jigéen su ko defee nag ñun li tax ñu dégg lii yëpp te yàlla asirul yàlla subhanahu wa taala daf ñu defal ñaari garantie neewoon na yonent bi maa kaana llaahu yu'azibuhum wa anta fihim feeg yaa ngi seen biir mbugal yi ma daan wàcce gaaw wàcce ci ñooñu di leen faagaagal du ma ko def waaye soo fi jógee it ba dee wa maa kaana llaahu mu'azibuhum wa hum yastaghfiruun feeg ñu ngi def ay istighfar du ma leen rey yu ñaaw yooyu su ko defee nañ leen delluwaat ci astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum nañ jégluwaat yàlla delluwaat ci yàlla jéem a raxasaat suñu bopp xam ni bàkkaar bi bëri na su fekkee teeluñ jéggalu yàlla ba yàlla ñëw bëggalam du fi bàyyi kenn su ko defee xëy na loolu rek lañ amoon tey loo xam ne moom la ñëwoon pour waxtaane ko ndax yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci sourate Araf verset 80-81 ci yent yàlla Luut mu ne wa luutan is qaala li qawmihi nee na góor jigéen mi ngi njëkk a feeñe ci jamono yent yàlla Luut ni leen ataatuuna al fahishata ndax yéen a fi indi benn lu bon loo xam ne maa sabaqakum biha min ahad min al alamin addina bi ba mu sosu ba léegi yéen a ko njëkke te njëkk ngeen fi lu bon loo xam ne nar naa màgg ñu ne ko mooy lan mu ne innakum la taatuuna rijaala shahwatan dem bugg ba neexu sëy di dàkk sa moromu góor yonent yàlla Luut ne leen lu gën a ñaaw lii ci bàkkaar amut foo xamee ni mooy externe foo xamee ni doomu aadama dem ba wëlbatiku di sëy ak moromu góoram fa la bàkkaar am bàkkaar passé wu ko moo tax moo ne ko la taatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa bàyyi fii jigéen ñi dem ci góor ñi fi mu nekk nii ñu nar a nekk ngeen nar a nekk jëkkër jabar ñaari góor bal antum qawmun musrifuun yéen nag yéen ñi nga xam ne nar ngeen yàq àddina war a yàqu ci àllaaxira su ko defee nag depuis boobu juddoo ba léegi fi mu nekk lii problème la fi te seytaane nekk ci ginnaaw ndax bëri na réew yoo xam ne officialisé nañ ko soo demee officialisé nañ ñu koy officialisé di ñëw fi mu nekk nii ndax ña nekk seen ginnaaw ay formation la ña nekk si ginnaaw ay lobby la yoo xam ne bëgg nañ doole dañu wëlbatiku di la jox xaalis bu dul jeex ba noppi nag def la soldat di la teg ay grade fi mu nekk suñu yaakaaree ne yëf yi plaisir rek la juum nañ affaire bi business la
affaire bi yoonu seytaane bu ay doomu aadama lañ parce que seytaane dina nekk jinne dina nekk doomu aadama su ko defee nag ña ciy koo gis mu nekk góor jigéen xamal ni mbër la ca équipe bu seytaane su ko defee su fekkee ñu ñëpp juguñ ci peuple bi daal di ni lii du fi amee gouvernement bi jóg ci ni lii du fi amul nañ xam ne suñ ko bàyyi ba màgg ñu ñëpp dinañ torox ñu ñëpp ci yàlla subhanahu wa taala dinañu mere ba ekkati fukk yoo xam ni moom El Hadj Malick wéy na ko loo jàngate alxuraan lecture bi rek fay des mais amatul njëriñ loo defati lu baax dootu éegati lépp loo xam ne duñ la konteeti comme jullit ba nga dee ñu yóbbu la safara te loolu li koy indi mooy bàkkaar yu mel ni góor jigéen suñ ko seetaanee nag fi mu jëm mooy dinañ dem ba suñu jàmm yàlla dootul konteeti parce que ñun liñ gën a yeneen xeeti moo di gis lu bon tere ko gis lu baax encouragé ko suñ demee nag ba léegi gis lu bon ba bàyyi ko mu jàll nag ñemeetoo tere encouragé ci lu baax su booba na nga xam ni egg nañ ci mujjug jamono ndax mujjug jamono du càgg nu àdd bi dañu rek këpp waaye dañuy dem ba nga xam ne nag lu baax dootu amati lu bon dootu safat lu bon duñ ko faaleeti lu baax dootuñ ko xënteetu kon en tout cas maa ngi oo sama bopp di oo peuple bi nit ñi ñëpp nañ taxaw ci lii gouvernement bi ekkati di ko xeex muy ngóor jigéen ñu ñëpp nañ ci teg suñu loxo te xam ni mooy suñ sauvetage su tey mooy suñ sauvetage su ëllëg ndax ànd nag jàngoro joo xam ni mi ngi tudd AIDS mooy jàngoro yi sida dañuy wax rek mooy bëgg léegi kenn mënu ko fej te day law te comme xasa dugg soo ci dee safara nga jëm parce que ci li ci ëpp ci njaaloo la du lépp njaaloo la de parce que mën nañ ko wàllante ci piqûre mën nañ ko wàllante ci neen xëy na mën na am waaye 80% ci sëy lay jóge sëy boo xam ne bu normalul la su ko defee nañ taxawaat bañ a xoole islam bi muy sëriñ si bañ a xoole ustaas islam bi muy imam yi bañ a xoole islam bi muy ustaas yi mais ñu xoolee ni islam kenn ku nekk soldat nga boo xam ne yaa ko war a défendre ndax képp koo xam ne mi ngi dee bis bi muy dee moom kenn ànd moom la yàlla subhanahu wa taala di auditeel boppam kon lii lañ indi woon ci xutba bi wallahu waliyu tawfiq. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.